dikkati naa dañu ne ku tëb dal ci xaalis na la geneen tëb 24 heures yéen kaay naan man Sall pareegul ci réew mi wala Bougane Gueye Dany ci critique yéen kaay naan maa ngi artu l'évidence yéen kaay naan man moom jiital gëm sa bopp nee na président Macky Sall day bëggam du lenn lu dul seeyal assemblée nationale na ngir des ci nguur gi fii ak 2024 le mandat yéen kaay naan Bougane ma nga naan député yi bu ngeen nangoo lii Sall def loo leen ngeen def ka day matt seen baaraam su ngeen paree nag daal di wiccax vox populi naan man Bougane Gueye Dany ma ngay defub dessin di xamle nag lan la président Macky Sall bëgg ci réew mi ma nga naan ci l'indépendant yéen kaay ay naxee mbaay laa fi gis ak Sall ngaari lam tooro Bourguédé di xamle ci la témoin naan am na njàqare ci li nga xam ne nag moom la président Macky Sall bëgg a dugal ci réew mi te naan ci l'exclusif député taxaw yi ak yu parti démocratique sénégalais yéen laay waxal ma ne la lii bu leen ko nangu wotee naan ci la regard bëgg-bëgg Sall ngaari lam tooro Bourguédé du lenn lu dul nag toogaat ci nguur gi gannaaw 2024 tribune yéen kaay naan man li Bougane Gueye Dany wax kay maa la koy xamal leeralal la ko ndax président Macky Sall dafa joxe ci loxol ndeyjoor waaye lam nu joxoon ñun sénégalais yi da ko bëgg nangu waat ci loxol càmmoñ gi xam nga président Macky Sall bu taxawee naan leen du ma présenté wu 2024 yéen war ngeen xamee ne ay naxe mbaay la lam ñu gëmloo ni bàyyi na nguur gi du présenté waat ma ne la gëmu ko xam ngeen lan moo tax président Macky Sall aljuma ji waxul kan moo koy wuutu ci élection présidentielle yi ndax nag bëggul assemblée nationale am xëccoo bëggul sabotage ci assemblée nationale ndax xam na ni bu waxoon kan moo koy wuutu dina am yenn ci député yoo xam ne ñooy gedd wala te loi am gii nga xam ne bëgg na kut ko kut moom président Macky Sall mu jàll loi googee dina am ay député yoo xam ne daañu ko naj bi les projets de loi man ni la laal article 87 bu càttum réew mi mën naa tax président bu réewum Sénégal seyal assemblée nationale heure bu ko soobee heure bu ko safee te lii bu dul ab njàqare Bougane Gueye Dany ne lu mu ndax loi bi bu ñu nangoo tey jii mu daal di jàll moom président Macky Sall day mën naa seyal assemblée nationale laata 2024 ndax nag bëgg-bëgg président Macky Sall moom moo di daal di boole élection présidentielle 2024 yi ak élection législative yi su ko defee nag moom Sall nekk tête de liste ngir jiite nag assemblée nationale Bougane naan bu ngeen weddee lii may wax yéen leen diggante Poutine ak Medvedev la amoon foofu daal moom lañ bëgg ci Sénégal gii léegi nag député taxaw yi ak député parti démocratique sénégalais yi daal mbir maa ngi seen loxo su ngeen nangoo président Macky Sall sayal assemblée nationale la sénégalais yi wote woon ay député ngeen wor leen wan sénégalais yi ne lañu waxoon ca dialogue ba moo am Abdil la ma ngo ngeen jaay seen bopp jaay seen ngor waxaale politique ak président Macky Sall daal di jël bëgg-bëgg sénégalais yi tàbbal géej yéen a ngoo réew mii daal bu ñu nangoo président Macky Sall doxalee ko nam ko bëggee daanaka ay jaamam la ñuy doon ñun Sénégal Doudou Wade ci yéene kaay bi naan nangul président Macky Sall lii mu bëgg ci réew mi daal di koy wote mooy jàpp Sénégal mbuumuk jaam Doudou nga naan député yi bu leen nangu wote lii mukk ci àddina réew mi quotidien naan leen ci assemblée nationale député yi day boo moytuwul ma ne la seen nokki gu mujj foofee ma nga fa ndax nag waxtu woo xam ne wote nañu lii wote nañu daanaka seenu arrêt de mort vox populi di ma xamal ne Abdoul Mbaye Mimi Touré Thierno Alassane Sall ña ngay sàkk ñu bañ a wote la nga xam ne day gàcceel réew mi tribune yéene kaay naan man la luwaaye sax tey jii bu jàllee ci assemblée nationale jàpp leen ni Ousmane Sonko moom daal dinañ koy tàbbal géej fa yàllaahu Ousmane Sonko ci libération yéene kaay naan assemblée nationale la fay am tey du leen lu dul nag fas yéene bloqué sama candidature gii waaye nag daal di dëggal yu ñoo xam ne ay dil daal moo ko lal boobu Sall ngaari lam tooro Bourguédé ma ngay xool kan moo koy wuutu Abdoul Mbow naan leen kum ca manti doon na doon waa APR le point yéene kaay naan man Abdoul Mbow mi ngi yëkkati yile kàddu gannaaw bi mu doon génne ab téere boo xam ne ma ngi cay wax jaar-jaaram jaare ko ci Abdoulaye Wade ba ci tey mook président Macky Sall daal di cay woolu ca dédicace boobee ba ca Moustapha Niass l'évidence yéene kaay naan man Souleymane Ndiaye bu S2D ma ngay xam le ni président Macky Sall de kum ñu tabal ku ne nañ ca ànd ak moom te kum ñu ca tabal nañu tuba yu fas yéene xeexal ko ngir mu am ndam l'évidence naan man mbaadu Mansour Faye nag dafa bëgg doon candidat laas yéene kaay naan man Mansour kay boo moytuwul moo bëgg doon tof ak président Macky Sall ci présidentielle yu 2024 yi Mansour a ngay waajal boppam ngir doon nag candidat critique yéene kaay naan man loo ci manti déggit Abdoulaye Daouda Diallo apéris authentique yi moom la ñu sànnil xob bu Abdoul Mbow naan membre authentique koo xam ni bokk na ba ñuy defar APR moo war a doon seen candidat waa APR ci boppam daal di ne Abdoulaye Daouda Diallo moo war a doon sunu candidat du doon keneen tribune yéene kaay mel ni ku naan kon lum ci manti doon na ànd ak jàmm ak daal ndax nag Dakar dem dikk ma nga doon amal ab match de gala boo xam ne mook génération 2002 bi la woon lépp nag ci sensibiliser askan bi wax ak ñoom ci yàq nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy yàqal seenug réew ndax nag ci xeexoo yi nga xam ne mujj naa am ci réew mi toog nañ ñaar fukki fan ak juróom yoo xam ne daanaka Dakar dem dikk dawul bés bu yàlla sàkk juróom fukki million ñu ñàkk ko mu nekk benn milliard boo xam ne Dakar dem dikk ñàkk na ko ci coowoo ak ay woo xam ne am na ci réewum Sénégal te lii nag ci gaf ak nguuru Sénégal dong lay daal di bàyyeekoo tribune yéene kaay naan man ki bàyyeekoo ci réew mi nekkee taskatu xibaar ci réew mi ñu sargalee ko ci réew mi mooy Fatou Abdou Ndiaye Fall bu Sen TV yéene kaay bi des média bi naan man tabb nañ ko soxna su jigéen
jigéen bu tasum xibaar bu gën a ràññeeku ëpp xarañte ci réew mi ña ngi ko def ci bésu calebasse de l'excellence ba Pape Amadou Mbodj promoteur ba toll ci fukk ak juróom benneelu édition ba xam le ni kat la mu bëgg moom moo di xeetuk cérémonie yi nga xam ne dañ fay jagleele ay prix di fa jébbale ay ndàmpaay di sargal nit ñi waaye itam di wane seenug liggéey bëgg na ca taxaw ca combaxtal ga ca kanam yéenekaay bi di ma xamal ba tey ne liggéeykat ya nekkoon ca usine ba nga xam ne moo nekk ca njaxate te askan wi ne woon day yàq seenug jur liggéeykat ya day ña ngay ñaxtu taxaw nga xam ne usine ba taxaw na ko xam le ni fukki poñ ak juróom yi nga xam ne ministère bi dénk environnement waxoon na leen ko respecté nañ ko waaye ba tey liggéeyu usine ba dafa taxaw usine boo xam ne waa Pout ñoo koy xeex te nekkul ca Pout ma nga ca Kër Moussa te coow li mooy bépp ak usine bu nekk foofee ma ngay daw ba mu des gii tax ba liggéeykat ya di sàkku ci autorité yi ñu wax ci ngir liggéey bi daal di tàmbaliwaat foofee balaa lambaay di ñaaw ci liggéeykat yi l'observateur naan man Barza wala Barzaq mi ngi jeexal tout tànk yi di jeexal suñuy ndawum réew ku ko weddi nag demal ba diwaanu Tëngéej am na quartier bu ñuy woowe caw leen yéenekaay bi naan maan ay xale yu bëri daal dañ fay ñàkk seen bakkan ci géej gi dañoo dem mani la ba nappkat yi nga xam ne ñoo nekk ci taatu géej yi dañuy fori néew ba maar day taali mool bii ni yenn saay ab doomam boo xam ne fukki at kese la am moo koy dimbali ngir mu suul néew yi ndax nag teer goo xam ne ñi ngi koy teer ñoom xale yi bari lool te lépp Barza wala Barzaq moo ko waral ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm